mbégte mi ma am man dama yéem ci borom Touba sama xol bi daa sax ci bànneex jàmm rek la yëgatuma neex ndax neexam bi ci borom Touba dëgg-dëgg bànneexee waa ji jàmm rek la sàppe suli suur suurawu xiif ci borom Touba yàlla rek a dul sàlli saf gi jàmm rek la fitna rawul gis lu dul moom ci borom Touba sama peru bët yi ki lay xool jàmm rek la ëpp na ma ndey ëpp na ma bàyyi ci borom Touba teewul jox na ma ndey ju baax bàyyi jàmm rek la kufuru manul seede ji waayi ci borom Touba sukuru de mooy sax ci lay laay jàmm rek la ku ko amagul wëril bi ci borom Touba benn la fi yàlla defar fii jàmm rek la nos gi nu am yéene nañ leen ci borom Touba yàlla bu mu leen ñam leen jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk yi ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax ziar leen ñaanal leen jàmm waaye dem di ko sàkku ci yéen di amaan mbégte ak bànneex daal di teewaat ci seen édition 2026 muy màggalu Touba gi nga xam ni ñi ngi ko doon waajal nee naa ci ay weer ba suñu borom dogal tey nag moom mooy bésu màggal gi mbokk yi gis ngeen tey ñu ngi fii ci diwaanu Touba Mbacké waaye itam rawatina fii ci Daaru Khoudoss kër Baye Mor Diop fi la ñu daal di ñëw gis ngeen nag délégation bu mag bi nga xam ni moom la ñu daal di def daal di jógee foofulee ci diwaanu Banjul la ñu daal di bàyyeekoo Wélingara ay Johnson sanc ba Siley Diop ñëpp ñu ngi fi rawatina Bafoulouta ku mel ni yaa imam gis ngeen ko nii sama ginnaaw moom yaa imam soxna imam Bafoulouta waaye itam Cheikh Moussa Dramé gis ngeen ko mi ngi nii di wàcc mbokk yi jamono ji nag ñi ngi wàcc ci kaw fi nga xam ni fa la ñu dalal jëm si ci suuf ngir rek daal di fas yéene nag amal li nga xam ni moom mooy ndékki li gis ngeen bernde yu am solo yi nga xam ni waajal lañ ñu ko te it xam ngeen ni ku ne màggalu Touba ne bernde ndax moom ku tedd ki moom Cheikhul Khadim nee naa lii la daal di woote woon daal ne képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bu bés bi del see nag ma ci daal di santale yàlla suñu borom mbokk yi moo tax nag gis ngeen ay ñii di waa famille Ndiobène nee naa desuñu ci gannaaw ku mel ni rek moom kilifa gi di Cheikh Baye Mor Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ziar ko ñaanal ko jàmm ak tawféex at bu jot bu ñu yegsee fii ci Daaru Khoudoss moom moo ñuy daal di dalal waaye itam ànd ceeg njaboot gi rawatina moom soxna Khady Diop ma nga ci diwaanu Italie jamono ji waaye itam nee naa la picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf mi ngi ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax moom soxna Khady Diop ñu jaajëfal ko moom it ci teeru bi ak teral bi at bu nekk rek ni mu koy daal di amalee waaye itam nekku fii waaye rakk yi nee naa ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax ku mel ni rek moom sëñ Khadim ñu ngi koy ziar bu baax waaye itam ziar moom faaleen bi moom it kenn du moom muy Cheikh Fall waaye itam ziar ki nga xam mooy moom soxna si nga xam ni moom it saa su nekk rek def ci daal di taxaw moom soxna Lisa ànd ko famille bi yëpp rek waaye itam suñu yaay boy di Afana moom it ñu ngi koy ziar mbokk yi mi ngoog fii ci Ndiobène famille nekk ci diwaan Daaru Khoudoss gis ngeen accueil bu am solo bi nga xam ni amal nañ ñu ko waaye itam sëñ Galas Diagne duñ ko fàtte ma nga ci diwaanu Italie moom tam ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax ci dalal beeg accueil bi ndax nee naa lii lépp moom la mbokk yi gis ngeen ni nga xam ne ñoom ñoo daal di bàyyi ko tam ci biir Kamba ñoom tam yegg si nañ fi ñoom it at bu nekk ñoo fi daal di àndandoo waaye gis ngeen suñu yaay boy kenn du dem ñu des gannaaw gis ngeen yaay Njambe Njaay ma nga ko borom airport Johnson ndeysaan xam ngeen ni moom it ku am solo la ci rajo bii di Alfayda FM moom mooy suñu yaay moom yaay Njambe Njaay ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay gi waaye ci yitte gi waaye itam ci yëg-yëg gi waaye itam ci bëgg gi ci faale gi ci baax gi nee naa lépp a ngi ci moom waaye gis ngeen yaa Xadi Jóob borom sanc ba moom it ma nga noonu le taxaw ci ginnaawam yaa Teddi Saw yaa Fadi Touré ñoom ñëpp ndeysaan ñi ngi daal di ànd ak ñun suñu yaay booy waaye itam suñu bàjjen Xoja Kebe moom it nee naa desul ak gannaaw mbokk yi mi ngoog Fatou di rakk ci Moussa Dramé moom it ma ngi ci jotaay bi daal di ànd ak ñun mbokk yi xam ngeen ni diwaanu Gambia ba fii ci Touba Mbacké nee naa la yoon bi sori na waaye nag moom ku tedd ki moom Serigne Touba nee naa jar na lu ko daal di ëpp sax lay wax ndax tamit nee naa bésam bile nee naa képp koo xam ne rek nee naa am nga loo yëg rek da nga koy daal di santale yàlla ndax tam nee naa loolu la daal di woote ci bés bi mbokk yi nee naa la Serigne Touba fawul bay fawlu kon nañ koy daal di
gën di bàyyi xel saa su nekk rek ci màggal gu mag gi nga xam ni moom la daal di woote. mbokk yi télévision bu mag bi la tam di Fulbe TV ñoom tam xam ngeen ni desuñu gannaaw ren ci màggal gi mooy seen first time première édition ñu ñëw fii ci diwaanu Touba Mbacké ñoom tam amoon fi liggéey bu am solo liggéey bu rafet lañ ci daal di def ñoom waa Fulbe TV ñu ngi leen di jaajëfal ci njiitalu moom Ali Mballo Abdoulaye Mballo ñu jaajëfal ko waaye itam Seydina Omar Omar borom pulaar yi di ngeen ko dégg léegi moom tam ñu ngi koy jaajëfal ak tam ci technicien bi moom it suñu technicien bi Mamadou Saliou Diallo ñuy jaajëfal leen mbokk yi gis ngeen ba tey ci ndekki bi la ñu daal di nekk ci suba teel gi bi ñu xëyee ci la ñu nekk gis ngeen aywa ñëngoog dugg si nañ nag fi nga xam ni lal lañu ba noppi suñu yaay booy yaa ngoog ñëw toog bernde yi gis ngeen moom borom Ndioufa Enterprise moom Cheikh Thior mi ngoog ànd ak moom Baye Modou gis ngeen ko moom mi ngi doon toog moom it kilifa gi ñu ngi koy jaajëfal bu baax gis ngeen Baye Mor Diassé Paccax waa Seydina Omar moo taxaw di yéen a ngi koy gis noonu le gis ngeen waa Birkaama na le ñoom ngeen di seen mbokk yi fii daal nee naa la tey nee naa la macha allah ci bésu màggal gi léegi nga xam ni moom la ko tedd gi woote woon gis ngeen sama gars yi Birkaama ñi ngoog moom Alaaji Njaay ndeysaan ñi ngoog ci Birkaama la bàyyi ko moom it at bu jot rek ñu daal di ànd ci jotaay bi moom Alaaji Njaay ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye itam gis ngeen ñii ñëpp Birkaama lañ daal di bàyyi ko ànd ceeg moom Alaaji Njaay waaye itam moom sëñ Naar ma nga nële moom tam ci diwaanu Birkaama mbokk yi mi ngoog màggal édition 2026 2026 fii ci diwaanu Touba Mbacké Chérif gis ngeen Chérif Diallo ma ngoog waaye itam siñ Dray Fay moom ñoom tamit kenn demul ñu des gannaaw waaw waa Birkaama yaa ngoog ko waa Birkaama yëpp ñoo nekk noonu ndeysaan mbokk yi màggal gaa ngoog màggalu Touba neex na lool danañ ko fekk ay déwén yu bëree bëri ànd ceeg télévision bi leen di Fulbe TV mbokk yi màggal gi nag xam ngeen ni ren at mën nañ ni sax at yii yëpp dafay daal di taje ak li nga xam ne moom mooy nawet waaye itam macha allah nee naa dëkk bi tàng na waaye itam mbokk yi damay wax ni taalibe yi sax yëguñu tàngaay bi nee naa lépp rek moom ku tedd ki moom Serigne Touba moo ko daal di ay jar moo tax nee naa mbokk yi daal di bàyyi ko fu ne damay wax ni umma islamique bi am na ndab gis nga naar bi ngoog ñu ngi bàyyi ko moom it ca Birkaama moom it ñu ngoog ci délégation Birkaama bi la daal di bàyyi ko moom it at bu nekk rek ñun ñee daal di daje file ci kër gi àndandoo fi macha allah ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom it ci ànd bi saa su nekk rek ni ñu daal di demee mbokk yi ba tey rek ànd seen télévision bii di Fulbe TV fii ci diwaanu Daaru Xudoos màggal gu mag gi màggalu ku tedd ki moom Cheikhul Khadim moom Serigne Touba woote woon ko ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbég la ñëwal sant la ma ci yàlla suñu borom waaye itam moom Serigne Fallou Mbacké daal di koy woote fii ci diwaanu Touba Mbacké gis ngeen suñu yaay booy nag tey ay weex la ñu xëyee gis ngeen moom suñu papa Ilimaan Soxna moom Imaam Soxna ma ngoog Imaam Soxna ngoog yaay Ndiame Ndiaye gis ngeen ñoom Pajjen yaay booy yëpp rek ndeysaan ñu ngi toog nag di xaar li nga xam ni moom mooy ndékki li gis ngeen waa Njóobeen famille yi ñoom tam desuñu ci gannaaw soxna Xadi Diop nee naa la Njóobeen famille at bu nekk rek nii lañ koy daal di amale waaye itam nee naa la at bu nekk rek nee naa yokkute lay daal di doon jëm ci mbir mi gis ngeen moom soxna Lisa mi ngoog moom tam kenn du dem mu des gannaaw at bu nekk rek daf ñuy teeru tatagal ñu rawatina mu xam ni ren nag magam nekku fii di Xadi Diop mu daal di taxawaayam jël place am taxaw ko lool mate ko lool waaw daan ne nag gan yi daal duñu xiif duñu mar macha allah nee na la gan yi xiifuñu maruñu lekk nañu naan nañu ñoom daal day na waar ragal naa ni daal déwén waa Banjul daal ay boos dañuy jëlee Banjul rek daal di koy indi fii ci kër gi di ay Njóobeen famille mbokk yi mi ngoog bésu mbégte la bésu kontante la bu baax a baax fii ci diwaanu Touba Mbacké gis ngeen ndékki li baax li nga xam ni ni naan lépp rek nag mi ngi ci taabal bi di xool leen gëléem gu ndaw ga fële di gëléem gu ndaw ga gtt kii moom naa tey gayeen yeeg faale nii daal dinañ ci rey seen bopp bu baax a baax a baax gayeen yeeg faale nii def leen ndànk waaw def leen ndànk gis ngeen waaye mu war jaase defal ndànk mu ngi xëccoo defal ndànk rek dinañ la dogal
waaw ana Cissé yi te mbokk yi lii Touba Mbacké rek la daal di am gis ngeen Serigne Saliou Ngo ndeysaan moom tam di doom ci Baye Modou Diop Serigne Saliou ziar nañ ko bu baax a baax jaajëfal ko moom it ci yitte geeg ndeysaan lépp rek ndeysaan ak ay yër bi ndeysaan gay daal nee naa la sonnuñu tàyyiwuñu nelawuñu ak guddi ak bëccëg Seydina Omar. assalamu aleykum musidɓe mi darmiɗo ɗo Fulɓe TV ɗo on calminama ɗo ɗo place witeɗo ɗo galle Pierre Modou Diop ɗo Touba mbiɗan Fulɓe TV imman noon ɗon ha kombo ton ardi he lappol Fayda FM min darta kamɓe gari ɗo han pour juuragol nde ñalande mawde ñalande nde andiranta aduna foof hawra ɗo witeɗo Touba ɗo pour juuragol nde ñalande nde gandiranta ko han waɗi hande dimanche balɗe ɗiɗi he lewru August ɗo Touba Mbacké ɗo juma ɗo on jii wattu ɗo gonga ɓeya ɗo ko galle min boni galle o jooma galle o Kermor jog wiyete ko gandiranta yimɓe o yiɗo arde o groupe o yiɗo arde bo bisna ɓe bo hokka ɓe ɗo gonga ɓe mbiya bisimilla ɗo ko galle mon ɗo ko cuuɗi moɗon ko balɗon fof ko ɗum mbatton ɗo duuɓi joyi ɗo ɓaawa ɗo ɓe ngara ɗo te ɓe ngari ɗo han gonga ɓe bisnete no moƴƴiri ɓe daɗɗete no moƴƴiri ɓe ñaletake ɓe ɗomɗetake tetitine noon ɓe tunata tat gonga ɓeya ko ɗum min bonɗo han on jii ɗum ko famille muɗum o sukaɓe muɗum ɓe e rewɓe muɗum ɓe e ɓiɓɓe muɗum e tannitaɓe muɗum boni ɗo e moƴƴinde o ndi kajitari ɗo fiminen ngol lappol ngol gandiranta gimmi ɗo ha komboto gardi ɗo pour juragol maggal Touba ngal ɗo lappol e mawɓe amen ɓe ɗum woni imam amen o imam Sohna kam heedi lappol ngol yeeso ko kam woni imam o ardi e muɗum e ɗum woni ardiɗo men Moussa Dramé ɗum woni ardiɗo men kam e Fadiga ɗo mo gandiranta ko woni Joma FM o ɗum woni o jawto ɗo gandiranta mo okki o ɗo o palat ɗo a yi noon gonga ɓe ano yimɓe daro jooɗori ɗo machallah ɗum weeɗi feewi labama yooɗi ndiyam e toon ñamete ɓe leñla ñamete o on jii mawɓe amen rewɓe ɓe gandiranta kamɓe kadi ko yimɓe dinankoɓe yimɓe ɓe gandiranta ɓe gomɗi diina o te kala ɗo diina o noddi ɓe jiɗat yaade toon ɓe gonga ɓe ɓe ŋoɗata ɓe battanarota ko ɓe gardi ɗo e ɓe a yeesonaɓe amen ɗum woni ɗo te ɓe foof ayino ɗum wayi ɗo ɓe foof ko gonga ɓe ɓen ɓorni ko gude daneje andirade fof ko jaam tan hunde nde fof ko hunde wotere Fulɓe TV won ɗo gandiranta kam o mo jiita ɗo turi ɗo anne ko woni vidéo ɗuman e édito amen o ɗum woni Mamadou Saliou Diallo kam e on mo gandiranta ɗum woni direct manager amen o Abdoulaye Mbalo e min o Oumar Bande e o ngol lappol ngol jiita ɗo fof ko sukaɓe gandiranta immorɓe diwan Gambie Sénégal ha gandiranta leyɗele ɗe fof dal kawri ɗo a yiyat ɗo ɓe gandiranta o gannodiranta kono so ngari ɗo ko nene goto baba goto mbatta toon ɗo ñamete o waalo gonga ɓe a ndiyam ɗam lelo kala ko palɗon ko ɗum mbatton ɗo on jii o labdoɓe ɗo ko musidɗo meɗen pullo goɗɗo kadi kam no woyi ko Allah o galle ɗo mo ɓooyi arde ɗo immori kombo toon ko suka kom boni ko ɓooyi arde ɗo galle kono ari ɗo fof gonga ɓeya ko nanguirte ɗo no ko galle muɗum ni wiite ɗo bisimilla ma ɗo kala ko palla ko ɗum mbatta ɗo wi kamɓe noon gonga ɓeya e tori yimɓeɓe fof ganda kala garoɗo yo ardu ko jaam tan tawa jaam tan wona ɗo hay jaam tan saabu no wi jooma galle o ko neɗɗo mo gandiranta ko ɓernde mum ko yande ala probléme kala garɗo ko wiyat ɗum ɗo kala ko palaɗa bisimilla ma haalnam ko wonta base ayi ɗo noon gonga ɓeya wattu ɗo miɗen mbaɗana wajal gonga ɓeya pour minen paro pour nomin kaccirto somin kaccitima ha paari ɓay gonga ɓeya Qur'an o comme on gandire maggal ngal wona fi ñamete rek ko ɓuri ɗo gonga ɓeya ɗumaninte foof maggal ngal ko subaka o wattuji ma ko wayno 7 9 10 ha 12 ko jangguete Qur'an gonga ɓeya jippinte ñaage Allah ñaage gonga ɓeya Serigne Touba wi ko ɗum ɗon gonga ɓeya kala gabduɗo gomɗo ɗum o yo waɗan ɗum ɗon rek jippina Qur'an jippina o Qur'an ñagano ɗum Allah musidɓe am ko min keɓanno on ɗo han ɗo diwan gonga ɓeya Touba ɗo saare Touba ɗo e galle biyeteɗo Kermodou Diop ko Fulɓe TV e Fayda FM kamɓe bonanno on ɗo on jarama